Corée du Nord day ña nga ca la ñu newoon waxtu wu nekk daal ñuy amal seen ay essais ca missile defar di waajalub guerre boo xam ne daal kenn xamu kañ la ak naka la dañu musta am benn missile balistique intercontinental la ñu daal di kon essayé ci géejug Japon boo xam ne li mu daw laataa moo daanu mësuñoo essayé missile bu dawal tol noonu missile boobu daal nee ñu bi ñu ko lancé ñoom Corée du Nord def na ci kaw jaww ji 87 minutes juróom-ñett fukki minutes ak juróom-ñaar def na ko ci kaw jaww ji lu toll ci 7000 kilomètres altitude daw na ko benn responsable bu Japon des responsables Japon ak Sud Corée ñoo ko daal di xamle kon 7000 kilomètres altitude loo xam ne kon daal nekk na ko ci kaw jaww ji mësta essayé ab missile mu yàgg ni ci kaw jaww ji missile balistique intercontinental nag bu ngeen ko déggee mooy mën nga koo tirer mu jóge ci continent bi nga nekk dem ci beneen continent exemple ñoom ñi ngi ci Amérique du Nord mën nañu koo saani mu dem ci Amérique du Sud xam nga mosoon naa wax ki nga xam ne mooy Trump ba nga ko fi doon tëkku ay jamono moom itam mu mel ne ko gën a kannasu ne ko daal da ngay doflu waaye gis nga boo duggee ci man yor naa missile yoo xam ne fu ma neex ci Amérique mën naa ko faa dóor ba tudd sax New York mën naa ko faa dóor moom nag missile mi mel noonu moom defar na ci yu bari mi ngi mu denc mel ne daal moom day xaar rek bis ñëw mu daal di koy essayé te nag lii ne musta am 87 minutes ne ñu am na ko ci kaw ndax moom lu mu defar rek day essayé bu aajee amélioration mu amélioré di waajalub guerre daal waxtu nekk moom Kim Jong Un mii fare ca Corée du Nord coow li ngeen dégg fan yi ma di leen ko wax mooy ci diggante Ukraine ak Russie dañoo wax ne Corée du Nord daf caa dugg ndax nee ñu daa am ay soldats yu mu fa yebal loolu tuuma lu ju bàyyi woon ci Corée du Sud donte Russie sax weddi woon na ko waaye Corée du Nord moom la ñu waxoon rek mooy nee ñu loolu sañ nañu ko dëgg lu ñu weddi waaye dañ naan ñoom sañ nañu ko lañ wax. Amérique nag ginnaaw bi wax ne lu am la de lu toll ci 10 000 soldats yu Corée du Nord kon ñu ngi leen di waajal ngir ñu dem jàppale Russie ñu dëggal sax ne daal am na ñu fa jot a nekk am na ñoo xam ne dèjà ci soldats yi réewum Corée du Nord ña nga ci région bi di ku sërul Ukraine fi nga xam ne sax fan yi Ukraine dafa lancé woon ay offensive nangoon fa ay localité te Russie nag taxawaat ngir nanguwaat ko léegi nag Amérique ña ngay tëgg Corée du Nord ca loolee tension yi kon ma ngay monté ndax Amérique kat dañoo def avertissement bu sévère ñeel Corée du Nord ambassade américain ancien ba nekk fële ci mbootaay xeet yi moom daal moo wax kon daal di kon lancé avertissement Kim Jong Un ci ne ko daal bu fekkee sa ay soldat nañu ko da nga koo jël mu dugg ci guerre bi dox ci diggante kenn ak Russie na la wóor ne yaa ngi ci musiba duñ la ci bàyyi daañu àndandoo ñoom Amérique kon dañoo namm àndandoo ak seen ay alliés faire face ak Corée du Nord loolu lañ namm de ñoom daal dañu wax ne xel xalaatul ñuy bàyyi Corée du Nord di jël ay soldats di ko dugal di ko jox waa Ukraine ñu koy dimbali ko loolu daal la ñu wax ba tax na kon di ko jox boog waa Russie ñu koy dimbali ko ci guerre bi ba tax na daal ñoom nee ñu kon dañoo fas yéene àndandoo bu fekkee loolu lu am la Amérique daa nangoo àndandoo kon ay partenaire am ngir nag daal fas yéene faire face ak ñi nga xam ne kon ak ki nga xam ne moo di Corée du Nord lan lañ namm nag affaire à suivre waaye daal ñu xamal leen ne waa Amérique ñoom ñii moom bu fekkee dugaloon seen ay troupe itam ci guerre bi itam jox nañ ko ay matuwaay de guerre moom waa Ukraine waaye daal ñoom nee ñu yebal ay troupe moom ñuy xeexal waa Russie moom loolu Amérique nee na Corée du Nord bu ko defee na waajal boppam te xam ne daa ci kawam lañ jëm ci affaire à suivre